ndax lisanu xal bi lamuy wone dépasser na tuddu kon fa tabarakallah amna jota yo xamni ni ko mag ñi di waxe ku ko genton rek gis ko boko netele nit bu amé xel daf lay talal loxo ni la ñaanal ma jotay bo xamni deretu sayyiduna muhammad sallallahu alaihi wasallam mo fa dajje mam cheikh sayyid al hadi malik dajje fa mam cheikh abdullah nyass mam bay nyass dajje fa ak mam cheikh ibrahim nyass radiyallahu ta'ala anhu fa tabarakallah ñu bokk ci jotay bobu ak yenen kilifa yi ñu ko bokkal fa tabarakallah bu ñu ko genton rek doyna nga nit rawatina nak li jotay bi nekul gënt wala fi nak dañuy wax ni ku am gan yokku reer fa tabarakallah tay nak man mi la muhammad def kilifam waye ñi yalla dogal na sama ay gan lañu te bes bi besu teranga la te dooma adama ñu ko ëmb ci juroom ñenti wër juroom ñenti wër nak ñaari téméri fan la ak juroom ñaar fuk mu japp turu yalla bu ñuy wax karim yalla yamu ca waxal ko bopam wala khad karamna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdilan kon nak bes bobu bu joté besu teranga la te gan bu ñëwé ci yow lo mëna def luddul teral ko rek defo la la war kon nak fa tabarakallah sherif yow ak serigne bi yeena mom cër bi ma sha Allah kon nak cheikh mamoun aïssa diop cër bi yako mom fa tabarakallah ñi ngi lay dalal jam di am bekté ci sa téway ci jotay bi sunu mama alhaji abdul aziz radiyallahu ta'ala anhu dafa daan wax ni bu asaman yugé ba nga man ko laal way way laalal na xamoo kañ lay delu te bu delo xamoo kañ lay delu si waat kon ñi bokku ci jotay bi tay yaakar na ni fi ci point 1 asaman yugna kon na ñepp laal rek fa tabarakallah kon serigne bi bismillah ñu ngi ñaan bu mu paré nak tay dama bëgg serigne ahmad dansi jëmmé waxtaan ba ñëpp xamni waxtaan na ki la fay fi téw bari na fa faaw ñu tuddulé cheikh mamoun nak yalla sédé na ni ma ngi ko won bu ñu tuddé ñu bayiko mu jox ndax mu ngi deugmal 31 décembre te billahi day recevoir ba 3h du matin 4h du matin mën nañu rendi mën nañu ter xar bi inshallah jukki ci tudde bi mën ngeen rendi ñu joxe tour bi ñu ne ngeen rendi ñu joxe tour bi suñu rendé ñu wax ñu joxe tour inshallah
non non redé gul xaaral ci lay man ko Cheikh Mamoun Aïssa yor bu la mayé minute ci tawam mayna la lu reuy té jotay bi
damay wax ni ñaan bu nangu moko sabab ndax kérok bañuy maye oustad mohammed mi ak aïssatou mi ni jappalem ñaanon nañu ni yalla nañu fi dajé bay tudda ay doom fa tabarakallah ñaan gogo nangu mo waral jotay bi am tay kon bes bi besu ijaba la kon fa tabarakallah bo amé gan yu toll ni nak sunu ndortu rafet ci sen digeunte ak sen borom fa tabarakallah kon nanu ko bayyi mu waxtan bu ko defé jotal kaddom ma sha Allah tanu yewi ko. Ni gaay di faral di wax nan ya dal xer rek ba melni tidiane budé aljuma kon nak aljuma ñepp xamni bës bu xamna ci talibé cheikh kon luma la may ci taam rek mo doy loko tabarakallah su ko defé ñu bokku tatam kaddu yi nga xamné moy bayé ko ci sang bu tedd bi tok di baye cheikh mamour insa diop كان تقول فاق مولانا شيخ إبراهيم أنياس رضي الله عنه دي كنو رانيا إتمتي حضرة الإبراهيمية ندير تخواي برافة بنا خمنا أم نقف وهي نكرفة الجمولة جمبولة جامعي علي نيام بكت اللول تي تيو تي بس بي وهي توقف ولنم دي خريطم دي سن أحمد بو سن محمد المصطفى جميل رضي الله عنه di wolereem di ko baax ma sha Allah di ko nuyu di ko jox wacc wayam di nuyu tamit cheikh mamin haydara ak mbolem kilifa yi nga xamna ño fi tew nuyu monsieur le maire itam ma sha Allah ñu koy nuyu bu baax ci tour serigne bi serigne beegi tambale ay cadeau ci sante yalla di wax alhamdullilah rabbil alamin ne xamna ne kaddu yi da koy teunk ndax seigne ahmada waxna lepp ne mu koy nuyu bu baax di ko ndokel itam ci taxaway bu rafet bi mu taxaw ci diine gi muy l'islam ak ci tariqa bi ne mudi xaritam nak di ande doram di wetalam ci tariqa bi ak ci dine l'islam ne mu kontane lol nak ci dajé bi mu dajé ak sey ahmada mu ne gej nañu gisante lu jitu covid bi ne mu nek nit ku baax nek jambar lol diko ñaanal yalla nak yalla yalla degeural taxawayam te yagal ko fi di kontan lol ci gisee bi mu gisee ak xaritam di soppem di cherif mamin haydara nga xamne xaritam la bi ko yalla di boole mom yag na lol di nit ku bax mom cherif di nit ku son ci l'islam mune son lol ci tariqa bi mune waye choono bobu jar nako bu baax ne di ko ñaanal yalla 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 degeural taxawayam te yalla bayyi ko fi guddal fanam ne mu ngi nuyu
mbollem kilifa yi nek ci jotaay bi yeb neñu mu tuddul ñep ci lamañam mu ne xolam tuduna len serigne bi ne mu ngi len di nuyu di len gëreem itam ci téway bi di nuyu di sant ñi fi téw ñep mu ne gan gi ñu tuddu di pe ko yonentu yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam yalla ko yalla sam yalla yalla guddal fanam yalla ko yalla barkel yalla ko yalla teral te saxal ko ci dine l'islam boole ko ci ñi nga xamne ni ñu yalla gëreem lañ ci barke yeenentu bi sallallahu alayhi wa sallam serigne bi nek kon dal li ci gattal ak ci tank mo doon kaddu yi mu ne khayrul kalami ma qalla wa dalla kon cheikh ahmada ne ñu ngi lay taggu mu ne yal nañu gisante ay yoon yu bare bare mu ne ci jota yu mel ni di jota yu mbekté mu ne cheikh mamine ñu ngi lay taggu ne yal na relation bi gëna fess té ñu yag di gisé ci jotaay yu tedd yu melni sëriñ bi ne bu ngi taggu ñëpp mu ne di ñaanal ñëpp jamm inshallah qulu amin amin ya rabbi amin ya rabbi amin amin ya rabbi amin salatul fatihi amin ya rabbi alhamdulillah du baye xel ni cheikh mamoun rek moy dem kilifa yi ñu ngi ñew inshallah ñu ngi yegg ci señ ahmada lokoy dug ci waxtan bi du baye xel ni defa ko ñu itam cant yi ak gërëm yi defa buñ ko ndax cheikh mamoun rek moy yewé ko waye bu ko defé bu señ bi waxtan nak lepp dal di dug ñu baye ko xel nañu bañe gatanu cheikh mamoun rek mom rek moy yewé ko nit ñu wutal ko yoon rek ñu baye bismillah jaga abdou seyd
I'm gonna make you mine.
إلى ساجد ماذا لمدك الراسيا وإن كنت من الأرحام بابا ولم تذل تطوف بك الأملاك طرق المراقيا سلام منصور نيلا محبته يمه وأمن ورحمة وتكسو من الأنوار من كان عاريا سيد القوم نيلا فلولاك ما تاب الإله لآدم ولا أنيس النور ابن عمران يا يا بالنار بردا للخليل قد افرحت وصارت سلاما لا تضر ملاقيا الحاج منصور نيلا وانت لا ظنوني فيه ظلماتي فضايا لبت ظنوني بالله راضيا أي من أمنا تعبة القلب إنني سقيم ولا يخفى عليك بلائيا أنا أخذ ما هذا الشوق عند تأتني بفضلك ما يبغو الهوى والمصابيا وأحسن مغني فيك يا بدو بعدما أسأل وإني أتجي نيل عاديا وعاشا أن يرفع ببابك واقف به مستجير كيف يدخل مخاليا وبحرك الطاني لا تكدره الدلاء بشافيه من جاء أصبح الراضية وزرنا قبا بعد البقيع وكل ما يزار بيا زرنا أشفي غراقيا وزر والتنم من بريقك عاجلا مرور ليالي البدر لا تقوانيا صلاة وتسليم على شافعي الورى وآل وأصحاب أجاد المصايا صلاة وتسليم على قمر من نور نينوبة لله من أنوار على خبر من النور نايم ما قلنا من الوعد محمد ما يتيرين ينسبي جدوالي Thank you.
nañu bayyi jabantay ndoy ndoy ñi jabantay la bëggu ñu tok ñep chaise yaangi na le manké bu bay jëre chaise yaangi na le téggé bu kenn ki di ñew nak man ak moma bokk sëri ki nit nit ñi di amé estate sama estate yu bëss 2000 ni nit ñi di toggé ci télé di gëreem kuma dégg man ak ma ngi nuyu bay jox jamil ko serigne mansour fi jamil mbay joba gi ni ki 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 da tax mo fuy ki mbay jog ki nga fu ne ki dafa tax mo fuy jay ki dina ñew li ci mom ndax dama bëgg digante serigne ahmada waxtu wi day dem te wax na ko ba tay dañuy waxtane li gëna diis jekki ba ci yag monat ni yi waxo ko len ni diis dina monat mu dis mu ni say bay jox bay kay tok na le bay kay dina monat no xamé ni sa ko xorom dafa dis mu ni gilem daf ko yenn jaar ci sama kaw ma xamni dis na ci barke yonent bi lay ñaan ñepp tok imam magi ziar buma señon ñep dañuy tok ñu may nak ñima bëgg nuyu ma jakarlo ñom ci seconde yu ñew nak señ bi dafa xat tay bisu ziar la señ mansour newu tay bisu ziar la fas te señ mansour newu fi te mo yono programme kër gi señ cissé mu señ babakar waxon nako ñu ñew ni jégué ma señ cissé señ dama bëgg nga ñew ni ci wëtu señ bi jëlé mako sies mu ñew ki daf may togn nan ma bo banké taw xumako baluma la si sama seigne babakar ñep xam ko ci internet bi seigne daf may togn nan ma bo banké taw xumako baluma la man ko nin ma yaré munu ma ñaan yalla xam na dama bëgg ñep tok goor goor nañu ma may fofu rek ki may ñëk gëreem té mën ta ñak moom gërëm lépp muy sama way juru goor sëñu nañu ma may tuuti may leen ma sama way jur bo ma xolé xam ni ciat la war nga xam ni sama way jur magal na ma nga ci kër ga teud ci itém la nekké géwolu nobul ndax fexé na ba suñu kër amul ndënd waye mu yabal rakam sama bay bi nu jur ni mu ñu bëggé rakam bi mu nu bolél mo nu gëna bëgg di bay paté mbay ñi tok sëriñ bi yexil sék na ñew ni koku di dugg ci dina wax sëriñ ahmada mom xamna dina réy bay bëgg dé kay jël sangu mus nga ko dégg sëriñ kay jël sangu mom mi di dugg ci di talibé mam bay ñass kay jël sangu mom mi moma koy wax yex ci sëriñ ñu may ma rek sama way jur lay gëreum nañ ma indi yenn sees yo xam day ñew ni sama way jur bes bu may dox nit bëgg mel ni man te ñaanuma yalla mel ni mom dama koy santé sama way jubbu goor ñaanal may leen ma wax nday ñaanal sama way juru jigen waxna ko dem makka neexna waye dem makka limi neex moy nga am doom juy tag yonent bi ta famin mashi'atillah la may sama way juru ni tok barki dem ci guddi dama ñew ni ko yaay dama bëgg nga ñaanal ma damay liggéey ci télé té kilifa du bëttal té soxna ci aljuma la am doom barki demba la genn hôpital té bëgguma taxaw bëgguma talal nit loxo may xol ndax doom du jakarlo koy juram nan ko lo liggéey sama kër bay boko dé laaj ci doom ju taxaw di tagg yonent bi war nga xolaat sa bop man ko duma laaj mukk lam nga liggéey sama kër bay ndax jom japp na ni bo fa liggéey won man duma taxaw ci tante nit di bass ay bass di la xaar nga yexi ci minute yu neew nga wax mu defal la terrain nga mba nga dajje nit ni joy
mbaka ñu photo bo taxawé nan yaay lo liggéey sama kër baye da nga ko man fagoné sene baye ma ñew tout rek ablay fagoné sene am tout sene baye sama wayjur sëriñ teranga bi ma défal moy mbéd mu ma neex jaar kën duñu ma sa yaay fi def sama yaay ñi ni tok bu yalla changé won carte gi wa ma qatal mukarrama juk wa madinatul munawwara juk ñu ni ma tanal askan wo bëgg bokk mané len ki lay tanat mu nekkat sama yaay alhaji pambay benat sama bay yonent bi do la sama yonent way duma changé wayjur damay wax lu bari señu liñu wax premier cadeau sama yaay xam nga lu ko ciane kamilul alquran sama papa nek nandite dakaru juddo te ngey nek militaire nek nandite sama yaay nek kaw kaw dekk ndomor ginnaw tiawan ñu ne ko dañ lay maye dakaru sama yaay ñew fi nak duma wax batou sey ci reset bolé medina di muñ bañu gané aduna ñun musu ñoo vacances duma andé ak sama mak ko man chat la buñ may nuyolé ak sama doomu nijaay damay wokku ci sama mak kenn ni ko ki ñu tudd parce que musuma dem vacances bu dul genn jangi daara musuma taxawal bëss dama ñoo ni ko yaay sama xarit di may jangal sen papa yi ay duwañi lañu pikin lañu jangé al-falah inscription bi dafa ser ñepp di jang ma nek yeumbal di fay ay 1500 2000 munuma lu muy fay bobo badu gajaga la ma bolel munuma demal nga lacc ma dem lacc ñu ma 75000 moy inscription bi biñ ko waxe rek xamna ni duma fa jangé cherif mo ñew wax ko sama yaay di lijeenti ba inscrima ñen ñu am ay carte dem dik man awma carte ndax sama baye liggeeyewul ci état sama yaay jëndal ma vélo dama dan wax sama xarit di may andal yeen seen baye dafa am sama xarit yoyu dal yi mu dawul sol buñ démé ba dal yi rap dañu mako dan may dal yoyu la doon jël raxas ko diko tutéro sama xarit yoyu tay ku ci am soxla mën ngay fëgg ñooñu té mom sama wayjur moko def barki dem dama ni ko yaay affaire yi commencé na tar té duma laaj mang ko koy wax sank buma duggé fofu rek damay gëreem sama soxla té bëgguma ko gëreem dina ci wax après nuyu bu baax sama tawu bay boy set no bul pire moy sama tawu pap duma jox kenn mu may waxal nak fuma dem ci ñuy tuddu te mënu ñoo wax dañ ñaan serigne bi na muhammad bay ñuy wax sama tawu pap no bul pire ana badu du tok ma ngay surveiller badu boko jégué bo nayé du ngeen and nak dafa tabé xam nga lu mu xam indil distance bu gatt bi lima fi laacc ci xaaliss ken xamul ñu tollu joxal diw barke alquranul karim bo soxlo won deret sama man may dem musuma deg suñu kër ku saada musuma deg suñu kër ku sul jin jigen bu ne ci kër gi xolal man may ciatu kër ga suñu kër jigen musu fa sul jin xolal ñu juddo reset nek ay nandité ñew yëmbal gëna rëpp mu fexé ba zéro ñu maintenir ñu ba du xalaato ku la yoni cigarette xam nga ni ku xalaato ku la yoni cigarette doto am Moustapha nga ñew légui biñu tojé bitigu naari kenn ku nekk di la wal duma ko fatte nit buntu kër do ku ñew mu la delol sama taw papa ngi neele tok dama koy titéro buma joxe exemple ci télé bi sax mom lay joxe nuyu nañu ma may parce que señ bi lay jox nuyu bu baax wa sen tv pa cherno mang lay ziar mbay moma ñëk jox xaaliss ci suba nuyu papa as mok sama baye bokk ben baye papa as bi may jox xaaliss sank sama yaram dafa daw pap jeen pap buma señu duma lay gis fi cheikh sar buma señu duma lay gis kele dor anamu mu ngi wax téléphone kele dor ak mohammed gis nga ñaar ñi ak bugan ñoo bokk nday ak bay moy kledor male ak mohammed cheikh sar xam na ni mohammed daf ma bëgg ba grand plateau bu amé ci koor gi bu ma daggé day gis bopam mo bugana bokk nday ak bay ñu ñu mëla tok mais ci directeur sen tv lay wax pap jeen gis na ku baax ku ne serigne bi musuma gis ku baax ku dab pap jeen ni serigne pap jeen bu doon wër mbax ci yaram bi fo xel mu doon kilo fo xelli pap jeen mu doon kilo
yeen say dama nan ko jantal grand man buma magge comme sa bidjaw bi la beug diko togn nuyu ko xamni budu won yonenti bi ma tuddé ko dom ci muy cheikh sar barka alquran karim waxnako sama mag yop sama mag yop waxna len man di len fadjim budu won tegg yonenti bi cheikh sar mom tour bi cheikh sar motax audité wuluma ci parole duma bayyi virgule ma djum ci télé buma namé dem sax ci réseaux sociaux yi mënuma bul ci dem togal bes dafa am ay nit di ñew fay ma xaliss bu bari ci koor gi pour ma tourner ñom théâtre té limay tourner sax ayul may ndul ko bilan bi niko cheikh gaay yi dañ may fay xaliss de bilan bi dama wara tourner théâtre mënuma deloko nak personnage bi nga nek mo upp doole bobu té sénégalais xamul vérité bo ci xasse bëgg gu rek bëgg bobu lan lay xolé dembu 3h du matin cheikh sar mi ngi fi 3h du matin mu ngi fi munima fo demone maniko aminata tal sal madame le ministre aissata tal sal 2h du matin doom mu ngi fi ministre des sports matar ba ak mam ngor jazak ministre nima mohammed bu fekkul won limay dem fatik ci fajar bi tuddu bi fi lamay fek 3h du matin ñu nekkon fi ci basse gis nañu lool omar wali anamo serigne bi damay bañ guddel serigne bi te kilifa yaangi ñew sotu mam bay ñess ñu ni di dugusi bay ñess jur bayam mu ni di dugusi pap ibrahima ba dem na serigne bi cherif mi ñaanalal mako cherif serigne bi cherif ku tedd la damay waxtaan ak mom nañu ma may sotu mam bay ñess moy dugusi mu tok bay ju la bay la xel lool na tok na ñew ci wetu serigne bi ki ki sotu mam bay ñass direct la ki moy mam aladji ñass voyage la demone neena ay cheikh fi nekkon waye sepp bi ñew na deg la wax ñoy señ bi ki ñay la cheikh mu ngi ni andak cheikh isa ñu ma le wutal fuñ tok ñass togal ni ci wetu señ bi cheikh bi sa ñew reuy na lol ci man ñass sa reuy sa ñew ak asori fu mu joge señ bi ma ngi ñew cherif ma ngi lay ñaanal yalla samal mala yalla xamna ne dama lay titro ma ngi nuyu wa fas gi numa mel ginnaw yalla numa mel wa fas la ma ngi ñew di nuyu papa njaga konate serigne bi anu pa njaga konate 1957 pa njaga konate gis na ñu ngoy fal yabal inshallah dina ñew ci ñew pa njaga konate ki motax ma ñeukam auto ci aduna xam nga lu may wax limay doxal sama digënté ak yow bu ko wax nak nit ñi dañu fi day xulo man buma nekké télé ni ngay waxé ni ngay défé moma organiser bama mëna xam fi may jaar ci teranga pa njaga ñi mëla tok ñepp xam na moy sama bay nuyu wayel bay babu dem lu reuy la lay wax xarni ku ko xol xolat ablaye ndjay bu yeen pap chandum bu yeen baye sis bu yeen babakar saw bu yeen aïssa daf may laaj nima lawer maniko bank tax may nelaw ablaye ndjay woma nima xana buma la joxe 1,500,000 di nga yew man ko mangi ni ci douce bi di selmu Ablaye Ndjay dama bank sama tassion bi wacc Ablaye Ndjay dima nak bu bala joxe 1,500,000 Mohamed di nga yew man ko barke alcorane mangi dugg ci douce mangi ni di selmu seun bi wayen gis nga ñaar ñu la tok Ablaye Ndjay Ford Explorer bu mag bu ma yor ñom ñi moko jënd Ford Explorer auto bi ma ñëk yor bi do ngi ne moy sama cede ke mo ñu jaay auto bi jënde ko Amérique auto bi ñëw port waji wo ma ni ma auto bi genn na xam nga lu la sama capital suñu bi international waxuma national de capital international juroom 25 francs man ak ñu and ñu ne ma auto bi genn na port 2 millions gaaw vite fait parce que mu ngi xawma fan ma wo man ko Ablaye auto bi genn na mu ngi port juroom la yor mu ni ma yor na fi 1 million de bu do meun nga jël auto nga ñoo jël ci ko man ko ma ngi ci appel
xamna ko ablay ñay bo yeex mu koy joxe waji wo manima ku bax yow la ñu xaar nga jël auto bi maniko ku bax budé deug nga bëgg deug yoruma 750000 la yor mu ma indi ko kon ma gënal la auto bi ma dem bay waji egg ni ko dama jund ko ci compte bi 600000 la nakata bu 750000 fek ma ngi garde xaliss sama besu anniversaire lañu toñante appel vidéo munuma ko mom auto bi ci sa ginnaw man ko day jaay munuma jox ma waji ma jox ko appel vidéo munuma nak la nga bëgg auto bi man ko sevrele bi neex na ma wallahi auto buma jënd serigne ahmada motax auto buma jënd serigne ahmada motax xoluma sama mbékté ci aduna mbéttem la xol mom man ko ablay auto bi buma ko amé serigne ahmada rek motax mako wut ndax du gant lek lek ngeen and ci programme bo xamni yow sa xol da fay nakari ndax da ngay xamni ñi mohammed mbay rek dem fa warul babakar man ak yow du ñu doon jëw señ bi barki dem musafa man ko señ ahmada mom xamna ni bo amone condamné bu ko dajje du fa fek xaliss ndax day dem ci programme bi jëlé fa 50000 dug ci penen programme may fa 100000 barki dem mo ci muju bin andé ñu koy jëw day jëlé fi 50000 may fa 100000 may daniel ci ñuma nuyu ñep ma ngi nuyu nak serigne cissé xam nga ci kumay danale soxna ac ñi ni di ñew ñu may soxna ac mu dugg ci di doom ci serigne bi clé d'or kay serigne bi ki doomu amé doomu monsieur doomu madame la ministre ñi di yex clé d'or yexil han serigne bi xam nga clé d'or yaaye moy ministre bi yor han terrorisme tax mënuma ko wax dede yaayam ki yor jëmsi bi clé d'or kay dama lay présenter serigne bi clé d'or yaaye moy madame la ministre clé d'or kay wol ma clé d'or kay may ko mu jall amina tatal sall moy way juram ki moy tawam aïssa tatal sall wa ministre affaire étrangère mu ngi yex kay clé d'or kay seigne bi xam nga ba lor dama wo 2h du matin ni ma fo nek kay clé d'or kay ma présenter la sama bay ni ma fo nek maniko ma ngi wër xar munima mohammed do duggé point e woma bima joxé xaliss bi sugu bi dama don ni mom munima ta joxuma la dara de dama la setti pour nga wajé tu mom ni passeport yu jaxé yoy ni may way juromu jigen moy kilifa gi mungi ni seigne ahmad asi sall la sante talibé cheikh la boy way cheikhou na tidiane cherif lu ñu yor joxlako ci lañu xamant man ak mom serigne bi soxna ngal fal xam ngoko a jangol fal men borom ori yonne na fi délégation demb la ma wo ni ma mohammed ma ngi ni jëm mbacke kadior ak sama borom kër waye azkiya mo la xoo ci télé bi ni dang ko neex invité ma gam mom ma waxtaan mu yonni ay nit anañu elage ngi ni aja ngoy faalo ko yabal ak digeenam yu tedd yi bala ngeen ni dem da ngay ñew ni ma présenter le serigne bi xam nga kumay daanele jëm ci virus bi ku ko yor ne pousse ci sama soxna lay daanele serigne bi ki papam la ñu tuddé multimilliardaire serigne bi bo xamni mënuma ko gis ñom mi papam la ñu ma tuddé mom demb la ni ma nak buma ñewul nak di ma simmi serigne lima wax na dama bëgg ñëpp nopi sama soxna lay daanele han jox serigne bi sama chapali d'accord yaay bu bëcc bi may bu gudd monsieur le maire babacar ndaw ki moy sama monsieur le maire xam nga lu may wax danan ma bëgguma la dik ku xolal ku deggo ngi ni maniko lutax beggo ma dik munima damay bañ nga woma doma jot mohammed sama digante ak yow bëgguma nga woma doma jot lu mo nané dama la koy wax uba ki gamu tiwalan defal na ma teranga bo xamni daf may wowat ma bañ ko jël ndax damay bañ muni dama djum nako ko dello xam nga yow day dello mais orange mo yay dello yow mais bima ñëne xaalif cherif duma wo nanguma ko jël parce que buma ko jëlé mën na ni ma dama djum dama jugge gam ni ko lu xew mun ma ndax jox nga lima la yonne man ko dama fogo ni da nga djum te tolu ma fumay delo wi avance
ki sa lu ñul li serigne ahmada xam nako ki moy mbay jop jamil bay badu bay badu ki moy mbay jop jamil mbay xam nga mbay luma yaq serigne bi xam nga mbay mbay neena ma duma la may sefa barke alquran mbay uru rek la may may xam nga lu mako jappé pap djub mi bo mu sa nek grand plateau dana ma nuy mbay maniko pap man mbay dafa melni nexumako parce que bu ndaje fas daf may nuy romb duma ko nuy bo bes mu dajé munima mohammed man may xol nit beugal ko sama bop nit duma wax ci nit lutax ma japp ko nit duma wax ci nit lutax ma bayiko duma deglu nit di wax ci sama nawre waaw kay ñi ñew señ bi mbay djob lo xalat ci teranga xam nga ni mohammed mbay bu ñu ngenté bir dakar suuy xam nga ni mbay djob mi tim kay la ci mbay djob ñaga ñaga bu may ngenté dakar suuy mbay djob sama tim kay la ci señ bi ni la adja ngoy fal yabal do bëgg rek wax ci sama soxna ba paré ki moy cheikh yaba bu serigne babakar soxna ngoy fal ko yabal ak sama xarit bi nga xamni man ak mom xulo ñaari minute djibo ñaari minute Cheikh Sar gis nga madame dey borom du baye taw feex nañ leen wutal fu ñu tok ñu jégué parce que dama bëgg kenn dootu wax ko bu Cheikh Ahmada yes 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 yalla fédé na ni bigna señ bi bo démé Kaolack limi nekk tout tank ci zahir zawiya la fa tabax zawiya bo demé ci zawiya ba da ngay yému da nga nan ndax lu melni at yi mu tollu war na ko meuna tabax bi muy défar fondement bi ci fel dox ci sunu diganté mu ne na ko sét ni wa kaw wax yépp oustaz mohammed amay sét daf ma téral ba jox ma yéré ñi tek ci kaw daf ma téral ba gungé ma duggé ma fo xamni da nga nan fi nit du fi dugg wayé sama soxna lay gëreum bu ko joxé lon rek mu metti sama soxna serigne sama soxna lay geureum bu ko jafé lon rek mu metti comparer man limay wax ni yonent bi lay tag ken fessul sama beut waye bo don comparer ma nek ci banlieue bi nek yeumbal fi la juddo fi la yaro fi la magge sama soxna musul xam luy sen tv bis bima koy xam xamul ni sen tv amna li tax ma xarsé sama tanku tubey bima koy tak xamul ni sen tv amna kon xam nga jappewuma star señ bi lu graw la lay wax ki papam lan 2000 la gañu ma nek ben daayira yeumbal raqu yaayam bu mbokal nday ak bay maye tour ndial fi ci keur gi lan 2000 bobu la gëna nek ndaw ñaar fu kat dox na ci ma ñew ci keur gi firiko firi daayira bi loy toj day fek nga xam ki ngay tojantel xawma ko xawma dejj la ma firi ci keur gi nit bi xolal l'an 2000 20 ans après 20 ans jour gamu ci corona bi passé assane fall global textile sama xarit teur bi jay tisi nima kay nga sagal ma sadakan journaliste domam day def gam dama bëgg nga sagal ma ñew man ko assane dama xat bobu ma ngi ñew ci modou fall mi keureum mu forcer ma bama jaar liberté 5 ni len 5 minutes kuma fekk ngay wax di nga ma may 5 minutes yi ma jël di waxtan kum bëgg dafa sopp mom moy seur bi bu rombe rek manan ah wa ndaw si mom yalla bu mom borom keur way ci seur bi su rombe rek ci bi roxtan manan way ndaw si yalla bu mom borom keur way lol la doon wax waye comme ni may wo dima yakam ci tam seur ñay mais dima wo asim mané bisu gam ci corona ñu inviter ma liberté 5 sama ben xarit taxaw leen mon ni ma jaar ci programme fekk muy seur bi bu rombe rek manan ay way ndaw ci yalla bu am borom keur way bima yakante di dem ñu may jox lek fi ma tok mané len damay dem muni nan ko def ci barket bi mu wacce ci biti taxaw mané ko ñoo tuddu bisu gam mun ma aisha la tuddu mané ko yow de awo yonenti bi yow soxna yonenti bi nga
ñuko nax mën na am sa numéro mu jox mako ba di yalla def fa la yam man ko mohammed la tuddu ya war na no mëna xarito waye fa la yam ni ana tanda nak sidi xamna len seri alaw ju bari taxaw na ci ay tankam kilifa gu nek traverser nako borom personnalité bu ne taxaw na ci kanam ku wax rek mu ni mohammed la bëgg te xamna ni mohammed ndongo dara la Babacar Kassami xamna ci dara mu japp rek ni ndongo dara la deuxième jour bu ñu gisse man ak mom xam nga luma wax man nak duma and ak ku amul ambition buma léré ni da ngay samp kër duggal njabot tok jé dina jël engagement ñu and ñun ñaar ma présenter ko sama mag ji muniko lima bëgg moy bu fekkante ni amna ambition ma and ak mom ñuy and di jukti daan di and di juk di daanu di and di juk di daanu ba besu tay bi xam nga lu graw 20 ans après ma dugat sol ñetti ab du ñow ba ci buntu kër gi fay sama auto parfum xéñ daagu nank lem sama yéré yam ci yaayam yaayam moma gëna bëgg mom yaayam bu yëgé ni fila ayé du am jam bu may teul muy ré yaayam niko nima yow mu sofé ñew maniko fi dédét mon ma ya 20 ans ma mère bi nak tubab la ya 20 ans ci ginaaw je te vis là mon ma ya 20 ans je te vis là est-ce que tu connais ma belle sœur maniko c'est qui mon ma habite à Yembal là man ko wi moi j'habite à Yembal mon ma wi j'habite à Yembal wé keur gi li tax mu metti ci man moy bo fi duggé amul ku wax olof kenn dula may doré tout monde vous parle français motax demb manik bu fekkonté ni yéré dañ koy jaay ngir bigal la yow dina ko def ndax mbaxam ndax buma né ko togal mu tok seigne bi chaque jour j'ai de bourrier dem nak néna ko lire bi buma duggé ci bir mère ma mohammed so son fils il dort ani ko mère fexel ni géré français bi man na géré arab ñepp la koy wax dima gëre ma gum de waye sama soxna man koy ñaanal yalla yalla sam la xawma benen yoon de waye fi nga tek sa tank boko fi tege lu ne mën na la fay tek seigne bi daanele ci wayjuuram mo jigen mu may jappalé mu may soutenir mu ngi sonu ci man buma ñëw fekk ko mu fomp sama marakis damay stressé mère bi buma ñëw fekk ki nekk ci biir dafa naan ma da ngay dem grand plateau dañ lay xaar ay tayta maz malek daf may dakk ak furwi man ko mère dama yakamti ñu musa farser ko xamna ñu limay wax buma ko woy niko dama demon conférence xalé yi la andal ñu ngi ñëw man ko waxal mère na defar buma ñëw lepp la fi fekk kuma am mère téralal na mako kuma am mère jappalé nako da yittite xaliss bima jox mang koy ñaanal yalla bu ko makk umpat ñaanal ñepp kuma tuddul na ma jéggal buma sañon adjangoy fal serigne bi ki mu yabba rek mo ci dess tambay mi sama mag la moy sunu taw fimu ni ñu mbay goor so gangi ni transport ofte ngay deg du afki la mbollem tata yi daw yembal malika keur massar president bi nek ni afti ki moy president bi mo yor lepp ki moy tidiane moy cheikh moy tidiane ñom ñoy and chaque jour hein moy baye pap sec an serigne alima mam